mbokk yi gan gi professeur Seydi Ababacar Dieng économiste la jàngalekat chercheur ca FASEG professeur ñu ngi lay nuyu rafetlu teewaay gi. maa leen dolli nuyu. li ñuy jàngatandoo ak yow rek mooy kàddu yu premier ministre Abdoul Mbaye ci wàllu koom-koom gi démb état des lieux ni mu fekkee réew mi kàmb yi mu fi wax ci wàllu bor ak yàqin wi yow boobu seetlu nga def ne moom. waaw ànd naa ci li ñuy wax diagnostic maanaam ci gis-gisu mu am ci loolu waaye nag am na ci yenn dépenses yu bëri yu ñu defoon aussi waroon nañ ko def parce que amoon na fi njëriñ lu mel ni defar infrastructure yi tali yi parce que nit ñi mën a di déplacer wu bu baax loolu aussi lu amul njëriñ la waaye nag bu ñu xoolee est-ce que amuñu woon beneen moyen pour def financement bu gën a efficace loolu aussi mën nañ ko poser question lu ci côté boobu am na dëgg foofu waaw. naam boo jëwee di nga def état des lieux waaye li ñu doon gën a xaar ci moom mooy moom it fu mu jëmale réew mi ci ay kàddoom ci déclaration gis nga ca vision bu wér ci wàllu koom-koom. waaw li mu wax ci parce que ñun dañu nekk dëkk boo xam ne bii maanaam mbirum lépp lu jëm ci bay ak yooyu daf ci am solo fii ci nit ñi ci jublu daal te gis nañ ni moyens yi foofu dafa des. te am nañu war nañu daal def tout pour soxali yoon boobu parce que loolu lu war a am njëriñ la ci suñu réew mi parce que secteur bu am solo la ci suñu koom-koom donc lu mu ci wax noonu loolu yaakaar nañ ni lu ñuy xaar daal mooy ñu def yëpp rek. waaw wax ji jaar na yoon waaye léegi dañ leen may tuuti ñu def lu ñu wax parce que loolu moo ci gën a am solo nit ñi ñëpp ngi ne tekki di xaar rek. mais nag yoon wi du gàtt ndax mbayum Sénégal bokkut ak xëy na bu tugal ak yeneen dañoo nekk ci ay jumtukaay yu yamamaay ndox mi nawet ba nawet la xam nga comme je dis chemin bi gudd na de pour nga dabb ko ci wàllu tracteur ci wàllu joxinu suuf bi baykat yi moom seen suuf waaye ci wàllu ndox mi. waaw loolu yëpp lu am solo la waaye bu ñu dee xool aussi parce que am na lu bëri lu ñuy xaw a duñ dul dem ci côté boobu mooy maanaam coopération lu ñuy wax naan di am ñu ñuy bokk ak njigéen bi pour mën a jëmale kanam loolu defe naa suñ ci sawaree aussi war na mën a gaawal affaire yi daal ci lu wér maanaam lëngoo ci xëy na borom yi kattan waaw ñu ci am expérience ak ñu mel ni indien yi ñu mel ni chinois yeeg yooyu tamit liggéey ak ñoom ci côté boobu war na mun tax daal ñu mën a gaaw kon ànd nga ci investisseurs yi ñëw donte léeg-léeg mu am réeroo suuf il faut que ñu waxtaan ba juboo fenn fi ngir ndànd foy yi ci dëkk bi nga xam ne ay garab yi màdd ki lu ne rek la dara amu fa ay niim ñu investir fa def fa usine. waaw wax dëgg yàlla nag fu ñu war a mën a liggéey ci gën a soxali ak agriculture bëri na léegi foog ñu xool nag nu ñuy def pour def ba loolu mën a nekk loo xam ne lu wér la. pour que ñi fay dëkk population yi aussi am ci gis ci seen bopp daal. donc waruñu leen fàtte ci waxtaan bi ci loolu. professeur bi muy cité Alaaji Assane dégg naa chinois yi indiens yi mais aussi ku xam Israël xam ni ndox bëriwu fa et pourtant am nañ ci expérience ci wàllu mbéy moomu am na ci xam-xam ak xarala xëy na du ñàkk buñ leen ci ñoom it boole coopération ñu gën ci avancer mais li ma bëggoon a laaj mooy nu ñuy def ba véritablement jeunes yi gis nañ ni chômage bi ñi ñu touché ci nañu gën a bokk nu ñuy def ba vraiment mu am incitation ñu dem béyi te ñu am ci dara véritablement mën ci jàpp des ci. waaw loolu nag maanaam question bu am solo la léegi lu ñu war a mën a def bëri na parce que en fait lu tax ñu bëri tamit du ñu war a dem ci côté boobu parce que comme li nga wax rek li ñu ci war a mën a gagné moo dul doon loo xam ne da leen di jëriñ daal parce que bu ñu gisee fii par exemple lu ci avicole lu ñuy def ci poulailler yeeg yooyu ñu koy def ci bennel bi yëpp ñu ngi ciy génn macha allah. léegi yu mel noonu bu ñu ko gën a organiser def ba sorte que ni ñu ci war a mun dem da leen di encadrer former leen ba pare jox leen liggéey ak salaire bu baax loolu mën na gën a mën a motiver ñu dem parce que dëggoon nañu fi plan REVA plan boobu aussi idée yooyu mën nañ ko gën a xool nu ñu ko defaraatee waxtaan ceeg nit ñi parce que aussi ku nekk fi ngay dem boo fa demee aussi mu wóor la ni fii di nga fa fekk loolu lay amal njëriñ mais booy ragal naan su ma demee du mu ci gagné damay sonn ak yooyu tamit foog yëpp fu man ci waxtaan la ak information wax leen lii ak boo leen ci duggee lii ak lii te foog tamit ñu nit ñu tey aussi parce que du bërët rek nga daal di am li nga bëgg kooku foog tamit ñu ñëpp ñu xaw a dal tuuti tey et puis ku nekk joxe li nga war a mun waxtaan defe naa ni fii am na ci ñu bëri comme li nga wax israélien aussi ñoom ñu war a waxtaanal la parce que macha allah goutte à goutte bi système mu goutte à goutte ba nga dëgg waaw parce que ñun comme li ngeen wax léegi ndox mooy suñu problème parce que lu ñuy kii premier ministre wax na ko sax parce que suñu kii bi bay bu mu dox ndoxu taw bi la ñuy yaakaar donc bu condition climatique yi ñëwulee def lu baax ci ñun du ñu arrangé ndox bu manqué daf ñu yàqal ba bëri daf ñu yàqal donc foog ñu war a xool yenn jëmtukaay la ñu am ba tax ni ndox moom di manqué ñu mun fexe ba loolu même bu dee noor sax ñu mun ci bay te loolu mën a nekk waaw ba tey ci wàllu économie du ñàkk xëy na professeur ñu jeexale foofu mooy wàllu endettement bi premier ministre wax na ca ci wàllu leb gi mënut a ñàkk xëy na ci réew yu mel ni bu Sénégal waaye moom ñële daan lebee la ŋàññ ci ñoom ñu ngi leb ba tey lan moo ci mën a génne ci wàllu boobu waaw waxtu bi fi mu nekk nii nag moom
comme suñuy soxla dafa bëri te maanaam luy dugg ci état bi recette mayu ko mu mun a def dépense yi mu soxla donc leb moom du ci ñàkk. léegi ak lebin bi aussi parce que am na nu ñu mën a lebee loo xam ne lii lu mu ñuy jaral daal du bëri. am na loo xam ne bu ñu ko lebee booy dem ci marché yi aussi foofu c'est le marché yi taux yi mooy gën a élevé maanaam lu ñu war a fay ñu lebal ñu mooy gën a bëri. que bu ñu demoon gis benn état wala benn institution c'est vrai que lu ñu war a fay du bëri bokkul donc yooyu tamit giseen bi am na ci solo lool. parce que lu ñu mujjee def nii ñun boo xoolee depuis juin bi passé ba juillet Sénégal lu mu leb ci marché bi kenn lebu ko ci boo xoolee. li mu sollicité marché UEMOA bi kenn defu ko ci. te comme ni mu ko waxee wax na dëgg que ni en fait leb yi ñuy leb noonu dañu war a gaaw di fay bor bi surtout bon trésor yi xam nga kii bi donc dafay xaw a doy waar ci yooyu donc nu ñuy war a lebee aussi war nañu ko xool loolu moom tamit c'est vrai que wax na ci dëgg mais nag ñàkk pexe aussi comme li leen waxoon ñàkk pexe aussi pexe la parce que am na ay dépenses urgentes yu war a léegi. des na également wàllu énergie malheureusement temps bi mayuñu ko waaye Sénégal it ku ne xam nga ni boo bëggee développer il faut nga am courant waxuma sax pour niitu ci nekk waaye pour usines yi. usines wax nga dëgg waaw ma feddali la nga wax rek mooy que ni bu ñu gisee par exemple lu mel ni 2010 2011 2010 surtout lu tax que ni suñu koom-koom jëmul noonu kaw mbirum courant bi moo gënoon yàq kiiwu secteur secondaire bi ba ni xam ni lu ñu waroon defuñu ko donc loolu lu wér la donc énergie am na ci njëriñ lool. jërëjëf professeur Seydi Ababacar Dieng ci kanam tuuti ci français incha allah 20h ñu àndaat ak yow. di la gërëm di gërëm Papa Abdoulaye Der mi àndoon ak ñun ci sport gi waaye ndeke dafa am ay clé ci wàllu économie xaw ma ko woon Abdoulaye. Alaaji Assane xam nga nag koom-koom gi comme moo yor lépp. faaw ñu ciy bàyyi xel ak ñu nopp daal di ko topp. donte waxtaan duñ ci dépense naka la ñuy def ba waxtaan ci kër yi ba ñu wàññi ko wala. waaw ak poos yi gën a am dara. Abdoulaye Der ñu koy gërëm mbokk yi naka noonu yéen ñi àndoon ak ñun ci xibaaru juróom-ñaari waxtu yeeg télévision Futurs Médias TFM 20h xibaar yi ci français Khalifa Ababacar Diakhaté ñu fanaan jàmm.